naaj bi tàng lool, waaye lii de teewul jaaykatu xar yi nekk si di door waar. Fii si Sumbe Thion, xar yi ñu fi jaay bokk na si laadum, bali bali ak yeneen. Xar yu rëy lool, waaye njëg wa tax koo yomb. Góor gi jaaykatu xar la di firndeel bi le mbir. Non, xar même bu amee sax du yomb parce que dund bi moo seer. Te ñun nag ñaan nañ yàlla moom bu dee jullit rek moo nekk si soxol. Yan ngeen yàlla ñëpp mën a tabax si am ba lu ñu tabax si seen famille yi. Mais xar moom ku la wax ne day yomb day wax lu ko neex rek. Parce que li doon jar 10,000 francs actuellement mu ngi si 20,000 francs. Parce que at bi yëpp da nga koy xontee noonu. Parce que ñu tabax si nekkul tabax si day jot rek ñu yar xar di tabax si dañ koy yar at bi yëpp. Parce que dañuy élevé fii lañ leen yaree. Njëgu xar yi toll ci 150,000 jëm million su fekkee yu mag yi la. Xar manqué mu feeñ ci njëg yi lool. Jaaykat yi di am yaakaar rek ni dinañ ñëw gannaaw tëj nañ frontière u Mali yi. Non prix moom dafa variété quoi. Fii nii man sama palaat maa ngi fiy jaay xar 200 ba 1,500,000 1,700,000. Affaire yi daal doy na waar. Xar yi moom ñëwaguñu wax dëgg yàlla. Xar yi ñëwaguñu te tamit ñun ñi ngi am yaakaar tamit xar yi ñëw. Waa gan ñi ngi am yaakaar si loolu quoi. Mais nag xar bareegul de wax dëgg yàlla. Xar yi fi mu nekk nii prix bi toogul sans dépend rek. Par catégorie la am na bu mag am na bu ndaw. Fii xaru 1,000,000 sax am na fi bu 150,000 am na fi waaw yooyu yëpp am na fi. Xar dañuy ñaan sax moo am ñun ñëpp moom lañuy ñaan na am njëg yi ku nekk am ñiy jaay jaay ñi amul xar am xar loolu lañuy ñaan. Bés yu des tabaski jot néew lool jaaykatu xar yi di wéy di am yaakaar ni xar dina am balaa càppaandawga.